benn tàkkusaan bi jot ñii ne kii daan ñii ne kii daan ñii faral kii ñii faral kii choc bu ci am rek du ma bett waaye raay. Ama est-ce que nii mu bëree noonu la waroon bëree. c'est que Ama lii mu bëree nii la yàgg bëree Ama li mu xam mooy fixé nga bouger mu sànni ko nga répondre daw dajeeg moom xeex moom noonu la da bëri ñëpp Malick Niang lii la bëri moom lii la bëri ñëpp raay. mais Mansour est-ce que adversaire yëpp benn lañ. déedéet adversaire duñu benn. adversaire bu nekk dama jàpp ne am na noo war a bëreeg moom. d'accord mais xam nga lan moo daan Ama ci combat bi. waaw xaaral ma wax la rek li daan Ama ci combat bi mooy ba ñu jàppantee Ama sànni direct xaw ma dal na Franc dafa dal na ko. Franc encaissé loo ñu daw taxaloo Ama li may Franc mu wàcc suuf mooy loxo Ama ma nga ca kaw mbagu Franc. Franc da koo dëbb col ba ñu ko dëbbee col Ama li mu war a def mooy rocci loxoom def kontu col. mais dafa bàyyi loxo ba ca kaw ba mu bàyyee loxo ba ca kaw Franc am point yow mën ko lalli. da koo lalli ba ca kaw mel ni kuy dem ak moom def demi tour. ndax loxo Ama ma nga ca kaw jóguwul ci kaw te dafa war a wàcc ci suuf boxataan bi lii mooy bëre bi loolu mooy bëre bi ba pare ki mu xal loolu nekk ponkal moo xamee si bëri na doole ba sama bëri doole moo xamee si. mais dafa am ñu ne Ama Baldé bëre bi dafa des. non waaw Ama may ma ñëw Ama bi muy daan Malick Niang bëre bi desoon na Ama bi muy daan Tapha Tine bëre bi desoon na Ama bi muy daan keneen ak keneen kay ak si fii ñu toll ni bëre bi desoon na lamb boo daanu ñu sikkal la boo daanu ñu critiqué la boo daanu ñu wax ci ay sikk ak ay défauts lamb mais Ama li ko indi fii ba tax bërki dem mu feesal stade bi feesal côté am ba feesal côté Franc ñooñu am na lu ñu gis ci Ama Baldé am na lu mu liggéey. ba tax ñu gis ko ci moom. jëli nag bu ñëwee da ngay nangu ni jëli ñëw na Pape Diop ba sonn daf fi doon daanu Mansour Diop daf fi doon daanu Balla Gaye 1 daf fi doon daanu Papa Baldé daf fi doon daanu lamb loola da ngay daan di dem ba ci biir Ama li tax mu tudd Franc ni nañ ma jox Franc dafa bëgg bëre man damay nangu loolu ndax bi ma ko ne doo bëre Franc li tax ma nangul ko loolu mooy bi ma limee ne 4 personnes ma du ma bëre ak ñoom te dama war a am xaalis comme ñëpp mais Ama dafa war a bëre comme dafa war a bëre seet na ni lamb ji tonalité bi mu àgg ak fii mbër day may nit sens kooku am sens gën dem yoonam mais Ama jël bi yàqalu ko dara ci lamb bu ñaa jox bàyyi fa mu nekkoon na nga fa ndax mbër day egg ci benn tonalité boo xam ne si soo bëree mën ngaa daanu waaye du tere fa nga nekkoon moo fa ne. dëgg la bu ëllëgee am na beneen mbër buy daanu boo war a bëree Ama. ñu nekk ay ñaari champion lamb loolu la Ama ba fa mu nekkoon ba tey ma nga fa jógu fa amu dara lu ko yàqal li ma koy conseillé rek te di ko rectifier rek na simmi lépp teg simmi jaaje yi teg dem entraîné ji waat Robert boo ko masaan daan yoo xam nga li ma la wax da nga toog 9 mois dootoo ko gis ci làmb Mbaye Gueye boo ko masaan daan da nga toog lu ma 9 mois dootoo ko gis ci làmb yow mi toog nañu benn jour boo xam ne ma nekk booy xale Pape Diop ba son ñu daan ko xaw ma Ibou Senghor la xaw ma kat mu taxaw ne bàyyi naa làmb waaw am na loolu de contre Ibou Senghor toog lu mat 7 mois ay nit ñoo ñëw kër gi taxaw di wax ak moom Mbaye Gueye Ousmane Ngom daan na ko fii loo maa te jël ba ñu jox Ousmane Ngom victoire mu ne bàyyi naa làmb ku ko seeti Robert Double Less Papa Kane ku nekk ñëw seet si ko ku nekk ñu ko bu ñu fontoo wallaahi da ngay dellu soit bëri ci làmb ji kuy bëri da ngay daanu làmb loolu la Ama Baldé gàcce ngaalaama moo may sens Franc accès nag sur le grand sur le cours de grand mais Ama Baldé ku ko neex bëreel te it li ñu soxla ci mbër mooy mbër muy remplir làmb te day remplir làmb dëgg la kon nag man jëli bi métti na ma waaye damay sportif nag di féliciter Franc ak Modou Lo ak waa Parcelles di leen gërëm bu baax di ñaan waa Pikine xale Pikine yi ama seen boo ñaa Ama Baldé nañu bokk géej nañu bokk salle de musculation di naanoo ndox jot na nag di reetaanandoo Mansour di draayante di xam ne ko Mansour loolu jot na nag parce que Parcelles fi mu toll nii vraiment dugg na seen garde Parcelles c'est normal écrit bu ne GIA day jékki-jékki nekk baa ba yàgg mu yéegaat yaa de mu ngi 3e division xaw ma national Jaraaf day nekk baa ba yàgg mu yéegaat Gorée noonu tey fi mu nekk ni boo de seet tey ci football
tey équipe yu ndaw yi. yi nga xam ne Jaraaf la fi mujj ak ak ñooñu. équipe yu ndaw yi ñoo ëpp doole. ay ASC Guédiawaye. ay ASC mais Mansour est-ce que balaa may ñëw ci wala sax xaaral ma dem ci Ndiouga. ñëw ci Ndiouga après parce que loolu dinaa ci ñëw ak Bada. Ndiouga Bada xaaral ma ñëw ci Ndiouga ñëw ci yow. Ndiouga da nga toog fii toujours bu ñu waxee nga ne arbitre bi daal na vigilant parce que day gaaw. am ñu ne Franc dafa mbapat Ama Baldé mbapatul. dafa ëpp Franc Ama Baldé doole. ñii ne daf ko ëpp bëre. yéen lan moo tax yow toujours nga amoon assurance boobu. ma dellu nag nu war a Parcelles Assainies gépp 1 ba 26. di leen gërëm di leen sant di gërëm Père Ba bi nga xam ne mooy papay xale ci Parcelles Assainies te seetaanu leen benn yoon. di santaat. na ñu ñëw ci combat bi. non di sant déedéet daal ma fi ma jógee. ma waral coow li kon bàyyi ma wax tuuti laay bàyyi kii dañ ko baax wax ba xaawa ba da nga may bàyyi ma wax de. mais ñëwal ci gaam bi. si laa jëm si. si laa jëm si ma ne. di nuyu Mansour Ba. seetaanul xale yi benn yoon di nuyu Papa Sow seen mag. di nuyu Roi des Arènes. Modou Lo seetaanul xale yi benn yoon. ànd boobu ngeen ànd. ba tax ngeen agsi fii lépp leen ko nar a yàqal dindi leen ko sàll ci àll ba même man mii seen bàyyi sax. su ma ko nar a yàq dàq leen ma. gàcce ngaaraama Parcelles Assainies gàcce ngaalaama Franc combat bi dégg naa lu ne Franc lim sol du doole dafa yokk wëlim est-ce que attan na ko man leen Franc lim yor moo ko moom wax naa ko guddi wax ko bëccëg man leen Franc combat bi bu yàggee maa man bu yeexee maa man nee na gëmuñu ko woon même bu Franc marché ak Ama coono yi nekk ci yaramu Ama nekkul ci yaramu Franc Ama na démérité wul parcours bi mu jaar ba agsi fii bu doon daanaan du fi agsi dama koy encouragé bu baax ñoom ñaan ñëpp samay doom lañu jege gën a jege nag gën a yey loolu moo la coow li Ama te kattal sa ngeen mu feddali ko ànd ak say bokk ànd ak ñi la yàlla booleel te nekkaat ci làmb bi parce que ñu ci am cër ndax sa bàyyi icône la woon ci làmb ji kon bu leen dara tax a découragé waaye nag gàcce ngalaama Franc leen da xam naa la ko ku ko jëlul fii léegi nii lu mu gën a yàgg rek di gën a métti ci des ci làmb ji loolu ba ci kanam Bada ma am lu ma déggoon nga waxoon ko ci combat bi lan moo taxoon nga wax loolu parce que da nga favoriser woon Franc trop ci combat non loolu boo xoolee tey yéen ñi fi nekk yëpp ay niti làmb ngeen parce que looy wax dañ koy argumenté fii Franc toll Zallo mës na fi toll jaar ci gars yi yëpp jàll tey seen toll na fi Tafa Gueye di ko jéem a freiné mu buub ko buub Mor Fadam buub Ali buub Tubaabu Joor buub maa nga nekk ci kaw ba mu àggee ba ca kaw mbir yi nekk ci suufa ma ko dab daan ko Gris Bordeaux ràññee na comme noonu Bombardier toll woon na fi di tegle Pape Cissé Boy Kayre ñu wax mu teg ci Tafa Gueye teg ci Zallo loolu mbër bu mës a bëgg a doon mbër dëgg rëcc ci mbapat compétition bi nga yor même nit dina la mën sax nga dikk dërëj ko dem sa yoon parce que di nga am confiance di nga am doole di nga am vitesse di nga am rapidité te it sa yaram du yàqo duñu la yàqagun ci gàllaaj doo yàqu ci yenn entraînement yi ay forme bu wàccek bu yegg parce que doo am xaalis Mansour mi xam na li ma ko wax parce que ñun yàgg nañu ànd ak mbër loolu yow def nga ko Samba Thielé Malaw mi toll woon na fi Bawol ba nii kenn mësu ko fa daan loolu ay guddi lay nekk Ama leen rek la def li Mansour wax moo ci am waaye maanaam daa waroon a bàyyi Franc ba mu agsi ci kaw bu ko defee mënoon nanoo bëre mu nekk 50-50 mais mbër mu ndaw nga am xaalis am ay bés daan ay champion dem boo nekk ci kaw ñu naa amoon nga blessure ngay wàcce ka yéeg takk fi soxna kii amagul loolu lépp di wut jóge ci mbapat yor fraîcheur boo xamante ne nii maara day taali te loolu waru la jaaxal rek noonu lay def ñi muy dajet vite fait Sambala loolu lay def du saane loolu lay def parce que bëre nag faw ku bëgg a doon mbër di nga nangoo mbapat ba sa yaram di suus tàngoor tempérament Franc da du mën a bëreeg ñi confiance ba ci boppam yaa koy ople parce que dañu noon ñëpp dañu doon Ama Baldé xeex bi la ci am daa war a dikk jaxase ko daan ko mais Franc de ko maytu sax loolu far dafa dikk rek dërëj ko taf-tafee ko ci biir du sax jëlu doole mais daf ko gën a décider ba nuy wax Ama di door daa fayu rek jàpp lalli ko muy palanke mu kef tànk bi weeru ko dëj ko
loolu du amul mbërëm amul nit ku yàgg ci làmb koo xamante ne nii da nga doon dute sax ci loolu mën na am nag ay mbër yooyu mbappatunu wala amuñu gét amuñu kilifa ñooñu moom amuñu yoon dañuy daan tey suba ñu daanu mais ku bëgg a doon mbër dëggantaan mu jaral la ngay mbappat guddeeg bëccëg di fanaan di yendu di dem soal di dem fépp sayram darkis ci bëre nga am encadrement liggéey boo ne juux ci arène bi di nga sori boo xoolee Yékini bi mu dikkee moo dab Bombardier daan ko Bombardier Tyson moo ko dab daan ko Yékini Balla Gaye moo dab daan ko mais li nekk ci kanamam yëpp da ko faagagal loolu moom mën ngeen ci def jàngat man loolu laa foofu laa mës a teg rek ne maanaam Franc man ci moom laay teg mais du question len parce que Ama moom